Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV. dañu jël benn initiative muy Macky suñu candidat 2024 ñu ngi ko sosee Tamba ci kanamu président Macky Sall ñu am ci ay idées yu am solo yoo xam ne bëgg nañ ko déclarer partout ci réew mi dem taxaw fa xeexal président Macky Sall ba mu am ndam ci élection yi ñu jëm ndax ku nekk xam na ne président Macky Sall dafa liggéey bu am solo ci réew mi mooy boo xoolee TER BRT dëkk bi partout ñi ngi ci ay chantier te ku ne xam na ne président Macky Sall kenn du ko attaqué ci bilan kon ku nekk xam na ne liggéey na liggéey boobu mu liggéey nag dafa jot nag ñu dem ci askan wi ñi nga xam ne gisuñu ko ñu gis ko ñi ko déggul woon tamit ñu déggal leen ko loolu moo waral ñu taxawal kuréel gi ñu taxawal nag ay ndaw lañ ay jigéen lañ ay góor lañ ay mag lañ ñoo taxawal kuréel gi uniquement pour xeexal président Macky Sall ci lii ñu jëm duñ ko bàyyee kenn ndegam nag ki nga xam ne moo defagul dara moo mën a xeex waxuma laa ki nga xam ne dafa def partout président Macky Sall li mu def soo làmbee di nga daj soo xoolee di nga gis soo gestoo di nga ci tëdd kon kenn waxatul lu président Macky Sall liggéey ci réew mi loolu nag dafa am lu bari loo xam ne daf ci des mooy jigéen ñi ndaw ñi dañ ci desee gis seen bopp dañ ci desee jot dañ desee xam dëgg-dëgg li président Macky Sall liggéey ci réew mi te loolu nag il est temps ay ndaw jóg taxaw dem partout ci réew mi wane li président Macky Sall liggéey am na gaa loo xam ne nit ñi ngi ciy teg seen bët mais am na loo xam ne nit ñi tegaguñ ci seen bët te ñun ñoo war a dem ne ci duut baaraam nag wan ko nit ñi suñu ko gisee dinañ président ku ko miin wala nga xam ko di nga ko jàppale ku ko gis di nga ko bëgg am na yar am na teggin nangu na liggéey jàmbaar la te ku nekk xam na ne bëgg na réew mi te bëgg na Sénégal ci loolu daal lañ bëggoon waxtaan ak nit ñi loolu moo waral nag ñu ne dañuy lancer kuréel gi muy Macky suñu candidat ñi ci nekk nag ci ginnaaw bari na lool ay kilifa ñu ngi ci comme ni ma ko waxee sànq ay ndaw ñu ngi ci ay mag ñu ngi ci ay responsable ñu ngi ci mais nag dañu bëgg a lancer rek pour wan nit ñi que ne kuréel gi juddu na su kuréel gi juddoo ba pare nag ñu doog a commencer nag liggéey boo xam ne ñëpp dinañ ci teg seen bët te loolu la ñu fas yéene. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.